bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin mbokk yi noo ngi leen di nuyu bokki taalibe yi déglu ñëpp kon ci noonu ko sëriñ Asan waxe rek foofu nu toll woon ñuy wax ni li xikma ci jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xikma bi nekk ci xissa yi yàlla di nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran xikma yi ci xissa yi ci yàlla di nettali dafa am lu tax mu di ko nettali yonente bi la tax mu di ko nettali mooy bëgg nit ñi def ko ak waarukaay gu ñuy waaroo def ko ab seetu bu ñuy seete bëgg it nit ki di déglu xissa bi jàng ci tayam ndax da di yoon wi nit ki jaaroon fakk talu ca nga topp ci ginnaawam gis ne fakk talu na loolu dana la woon aw yoon ba boo ñëwee fa mu fakk taloo nga mën ko moytu yoon wi nga xamante ni nit ki dim ci jaaree jaar na ci ba àgg fa mu jëm te amul benn jafe-jafe loolu dana la dimbale yow mi topp ci ginnaawam ngir nga mën a jaar ci yoon woowu xam ne yoon wi amul ay pakk amul ay jafe-jafe kon xissa yi yàlla di nettali yonente bi ci alquran loolu yi mooy xikma bi ñu itam buñ jógee di jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy bëgg xikma boobu yi am ci waaye du càggee ni dañu koy wax rek mu doon waxtaan wu ñu toog waxtaane ko nit ñi déglu ko mu neex ci ñoom ñu dem mu jeex déedéet dañoo bëgg di jàng jaar-jaari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di xool moom yonente bi ana nan la daan dunde tàmbalee ci ak ndawam ba ci ak magam nan la daan dunde ci biir société bi mu daan dund nan la daan dunde wàllug économie nan la daan dunde jëkk yàlla di ko terale yonente gi mu ko terale ana ginnaaw bu mu ko terale yonente googu lan moo soppiku ci ab dundam nan la daan doxe ak mbooloo mi mu nekkaloon ci jikko yu rafet nan la fekkoon monde bi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla yónne nan la doon fexee ngir soppi mbooloo moomu ci jikko yi ñu daan dund te dëppoowut ak jikko yi yàlla bëgg ci kaw suuf ana ci yan pexe la jaaroon ngir soppi loolu ana fan la jaar ba gindi mbooloo mi mu gind ba jamono bi ñu toll mën nañ ni jullit yi mat nañu 1 milliard et quelque ñëpp di jub ci jubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana fan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ba liggéey bu rëy boobu yonente bi nit mënta ñàkk ñu ko contre ñi nga xam ne dañu ko weddi woon ana nan la jëflante woon ak ñoom ñi nga xam ne dañoo nangu wuyu si ab wooteem ana nan la jëflante ak ñoom ana lan moo xàjjale ak yonente gu jóge ci yàlla mi nga xam ne hakim la alim la te li muy indi luy nuru ay neen du ko jaare ci kanam du ko jaare ci ginnaaw ana lan mooy xàjjale diggante nubuwaat yooyu ak falsafa yi nga xam ni moom la mu fakkiroona yi tërale seeni dundeenu àdduna maanaam lan moo xàjjale diggante ak nubuwa ak xalaatu doomu aadama bu am xalaat rek di tër yooyu yëpp lu ñuy jàng la ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonte du dikk tey du matale tey ji it ci dërsi yi ci kanam danañ ko ci jàng ci biir dundam boobu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tàmbalee ko ci ba muy doon gone gu tuuti wala sax ba muy door a juddu fi mu jaar ci ak ngoneem ba ni ko nubuwa gi ñëwale ba nim ci ko dunde ci njëlbeenu Màkka ni mu demee Madina ba ni mu wujjee boroomam bisam yu mujj yooyu yëpp danañ ko jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye lu mu ci ma doon dafa am luñ ci jubloo jànge ci li ñu jàngoon ci ginnaaw muy tàmbalee ci marxala fi mu juddoo ba fi mu gàddaay ñu bëgg cee génnee ay dërs yoo xam ne day am luñ ciy jàngate jubluwuñu sax ni dërs yi danañ mboolem li ci nekk ci luñ ci war a génnee danañ ko mën a génne de suñu xel du matale loolu waaye ci kem li nu yàlla xéewale ci ak dégg danañ ko ci génnee leeral ko nit ñi li ci des ñu bàyyee ko mbokk yi kenn ku ne boo dégloo siira bi du ñàkk sa dégginu bopp woo ci dégg mën naa am sax nga dégg ci junni déggin yu ëpp déggin yi ma ci dégg ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu nit ki mën naa yor ab fiq yóbbu ko ci kooku ko gën a dégg kon damay indi fiq bi
waaye maa ngi am yaakaar bokki jullit yi déggin wi ma ci am ñu dégg ci déggin yu ëpp yooyu ba njëriñ li mën a gën a mën a tasaaroo loolu rek mooy yéene ci. ñu tàmbalee ci tomb bu am solo muy mboolem historien yi ak bindkati siire yi dañuy tàmbalee ci di tudd askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu dafa yell ci sàkkukatu xam-xam bu ne mu am ci ab gis-gis am ci ab settantal ndax bu ñuy tudd yonente bi tàmbalee ci tudd aw askanam ni mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdu Manaf dafa topp ba ci ñaar fukkeel maam ak benn foofu ñu yem yonente bi moo daan tudd ay maamam bu masaan agsi foofu ci Adnaan fi la daan taxaw daana leeral it ne Adnaan moomu ci waladu Ismaayil ci la bokk waaye bu ca masaan agsi nag day taxaw ne kazaban nassaaboona daane waaye nag nettalikati askan yi nag mën nañoo fen foofu rek lay yem ñu dégg ci ni kon li tàmbalee ci Muhammad ibn Abdillah ba ci ñaar fukkeel bi ak benn ci ay maam loolu moom leer na nattal bi amu ci waaye nag la ca tàmbalee ñu di kon tudd ba muy àgg ci Adama nag loolu moom ay lënt am na ci mën naa wér mën naa bañ a wér fii daal la yonent daan taxaw waaye nag li ma jublu rek mooy lu tax historien yi ak bindkati siire yi di tàmbalee ci tudd ay baayam ak i maamam ndax loolu mën naa yóbbu lenn ci nit ñi mu andil leen am lënt ci ñu jàpp ni aw askan dafa bokk ci diine dafa doon loo xamante ni lu ñuy xalamaale la ci diine ndax kii boobu ñu ko jox ndax gëdd boobu ñu ko jox te fekk ne xalaat boobu rek moom la islam ñëw ngir màbb islam dafa ñëw ngir màbb ni aw askan taxaw li taxaw dëgg mooy gëm yàlla ak ragal ko ak jëf yu baax wax ci alquran ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa yéen nit ñi de dañu leen a bind ci góor ak jigéen wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila def leen ngeen di ay peuple doon ay kiir waaye nag lépp li ta'aarafu ngir ngeen xamante loolu ci jublu ngir nit ñi mën a xamante gi mën a jàppandi moo tax mu xaaj ko ay xaaj noonu def ñi ñu bokk gën a jege wante waaye ñëpp ay doomu aadama la ñu mu ne nag inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen kon loolu yi mooy li ñor diine léegi nag yonente bi dikk ni laa fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa ab arab gënewul ab ajam dara lu dul ci ak ragal yàlla baaxub doomu aadama dañoo baaxoo di ndamu ci ay askan nga xam ne kenn ku ne askan wa nga askano da nga koy topp di ko taqdis di ko sellal di ko fóorise fóor boobu nga xamante ni yàlla fekk na ko nit ñi di ko dund mu mel ni dafa doon seen aada du ñuy dund moo tax mu tànn yonente yi ci néeg yi gën ci néeg yi ngir buy indi ak nubuwaam it fekk na la nit ñi doon xool ci ak tànn moom fekk loola jëkk ne ko tànn ba noppi muy boole na ko ci askan yéen nit ñi tànn ni ñooy askan yi gën mu tànn ci ay yonente waaye bi mu leen ci tànnee lépp ba noppi nag da leen a defal ci ay jikko ak i melokaan loo xam ne loolu la ñuy rawee nit ñi ba nit ñi mën leen koo roye kon li tax bindkati siire yi di tàmbale ci loolu yonente bi daan ko tudd loolu mooy nit ñi lañu fekk ñu gëm loolu gëm aw askan di ci sukkandiku di ci ndam yàlla won leen ni leen kii ma yónnee nii ci ñi gën ci ñi ngeen di tànn ci laa ko tànn léegi nag door a andi nag la ko ñor def ko ci moom mooy jikko ju rafet ak i melokaan ba nit ñi mën koo roy kon loolu dafa doon tomb bu am solo boo xam ne leeral gi da cee baax ndax nit ñi man cee yeewu man cee yeete bañ a talxiis di dugg ci lenn ci yoon yi nga xam ne lenn ci arab yi ñoo koy sos ñu di ko tuddee al qawmiyatu arabiyya am na ci ñoom ñoo xam ni lépp dañ koo tënk ci ak arab ba àgg ci am na ci ñoo wax ne xasbuna annana arabun ñun gënu doon ay arab rek doy nañu te loolu day daal di dëppoo ji ak lañ daan bind ci jamono yi Hitler ñu bind Allemagne fawqal jamii lañ daan bind Allemagne moo nekk ci kaw ñëpp boobaa loolu day daal doon guerre boo xamante ni kenn du xam fu mu yemi waaye nag dañ ciy yeeta rek ngir xam ne islam am na beneen affaire bu ko ñor bu bokkut ak aw askan bu bokkut ak al qawmi al arabiyya bu bokkut ak xeeti race mi xew lépp ci àddina kon loolu ay tomb la rek yu ma bëggoon a leeraloon tuuti léegi nag bu ko defee muy ñu jàll ci beneen tomb bi nga xamante ni léegi am na lu ñu ci war a dégg am ci lu ñu ci war a jàng it mooy tomb yonente bi ku teel a ñàkk ay wayjur la
teel a ñàkk ay wayjur la te teel a ñàkk wayjur daana yóbbu nit ki ci ak sànkute bu dee ci ab yar mën naa ñàkk yaru bu dee ci ku ko taxawee ba teg ko ci aw yoon it mën na koo ñàkk loolu kon teel gi yàlla teel a ñàkkal yonent bi ay wayjur am na benn xikma bu ci nekk xikma ba ci nekk mooy ki daan ñàkk wayjur lu ci ëpp day néew na ku ko yar jàngal ko daf koy ñàkk waaye yàlla jubloo wane tawxiid bi mu jubloo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu tel koo ñàkkloo ay wayjur ba amul ko ko yar amul ko ko jàngal amul ko ko teg ci aw yoon yàlla ni nga xamante ne moo ko bind fas ko yéene yoon nag féeti woo ay mbiram loolu kon ab tomb tawxiid la bu ñuy jànge foofu yi ci ne tawxiid bi mu jubloo jàng rek yàlla feeñal na ko ci ay mbiram ba ca teel ba dara daat na xew moo tax mu ne ko alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daallan fa hadaa fekk naa la nga doon ab jërim ma tàppoo la fekk naa la it nga réer ma gindi la te ñaar yooyu lu daan jafe la ci ku teel a ñàkk ay wayjur waaye yàlla da cee bëgg a wane xikmaam foofu te yonente bi mooy ngeen ji misaal ci ay teggin ak xam-xam akum koom ndax lu ci ne rek dem na ba giijal ci bu dee ay teggin ab yemukaay la ci bu dee xam-xam ak nubuwoo doy na ci ak yemukaay bu dee am koom yonente bi daana dem ba joxe ndoo 400 gileem ci benn jotaay loolu lépp nag teewut mu daan dund ak faqru moom ci jëmmi boppam waaw mu daan mën naa xëy ci benn jotaay mu joxe ci lu mat 400 gileem waaye teewuñ ci ak faqru lu daan dund daana xëy xiif lool dem ci nekk Soxna Aïcha laaj ko ni ko ndax dara néew fi mu ko dee wax dëgg dara néew fi daana xëy daana jekk bu guddi mu yeewu di doxantu benn bis mu yeewu di doxantu dajeek Aboubacar ak Omar mu laaj leen lu leen génne ñu ne ko ab xiif de nu tax a génn mun leen li leen génne de moom a génne bi ma waxee loolu ñu ànd dem ci kenn ci benn kër ci kër yi Lansaar yi waaye bañ demee kooka am ci mbégte lool daal di wuti ab gàtt daal di koy rey defaral leen ñuy jëfandiku ci waaye ba ñuy génn ab xiif rek leen génne woon te amuñu fenn fuñ mën a jëm fu dul sàkk pexe ko noonu léegi danañ dégg ci li ñu jàngee woon ci melukaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax soxna Khadija tànn ko jox ko aslëf ci marchandise mu dem saam ba mu ñëwee it ci biir loolu ci la sukkandiku ba tànn ko bëgg mu féete woo ko def ko soxna loolu danañ ci dégg ni jikko yu rafet dafa doon lu ñu soxla ci ab société jikko yu rafet ni ñu ko soxla fépp lañ ko soxla ndax yonente bi ci biir jikko yu rafet ci la ko soxna si tànne yëkkati àllam jox ko ci biir jikko yu rafet ak matale gu matale lañ seqoon ci la soxna si jaar ba sàkku ci moom mu denc ko ci biir jikko yu rafet ci la ko nit ñi wóoloo woon ba daan fab seeni alal di ko dénk te booba nubuwa gi ñëwagul ñu xamee ci ni kon jikko yu rafet moom dafa doon lu ñu ittewoo rek ci àdduna bi ak fu nit ki mën a nekk doon lu ñu ittewoo nit ñi seen jëm bopp ñoo ko soxla ñoo ko ittewoo dañ ko daan dénk seeni alal booba muy génn di gàddaay sax dafa fab mboolem dénkaan yi desoon ci dénkaan yi jox ko Ali ibn Abi Talib ni ko toogal ba delloo mboolem nit ñi seeni dénkaan doon maa dab si dégg ca ni nit ki jikko te mooy am kóolute dañ ko soxla ci nit ak fu mën a nekk nit ñi ci seen jëm bopp it ñoo ko soxla ak xaqiida buñ mën a dund bu ñu jàmm xëram soxla nañ ko bu ñu doon ay jullit soxla nañ ko bu ñu doon ay nasaraan soxla nañ ko bu ñu doon ay yahuud it soxla nañu nit ku yor jikko ju rafet pour mën a ànd ak nit danañ ci dégg ni jullit soxla nañ ci moom mu am kóolute maanaam na am sécurité kóolute ci digganteem ak nit ñi ba ci digganteem ak ñi mu bokkalul pas-pas sax soxla nañ nga feeñal jikko yu rafet ci diggante ak ñoom ndax loolu ñu ngi koy dégg ci yonente bi mbooloom Xuraysin biñ tabaxee Kaaba gi ba àgg ci di seet ni xajarul aswad lañ war a teg te xajarul aswad mooy di gën a tedd ci birigi Kaaba gi ñu ne kon kan moo ko war a teg ñu terale ko léegi bañ ne ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy àtte lu mu ci àtte ñu doxal ko yonente bi moo jëkk a dugg si ñoom ñëpp dañoo d'accord ci ab àtteem te dara waral ko lu weesu melokaan yu rafet yu meloon njëkk loolu te boobu sax bokkut ak ñoom fas-fas bu ñuy wax waaye te ciy dégg ne jikko yu rafet dañ ko soxla ci nit ki rek li ñu jàngoon danañ ci jànge ne kuy woote jëm ci moo xam diine ngay woote
wala ngay woote jëm ci ab tariixa wala ngay woote jëm ci ngirum politique wala dara loo gëm looy woote jëm rek lim laaj mooy nga tey ndànk par ndànk dara xëyut sotti loolu ñu ngi koy dégg ci ni yonente bi sax bi ko yàlla doon yónni daf ko jox ndigalul ni ko li ngay woote na nga ko woote ndànk ci suuf nga xam da doon topp ay xaritam di wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni ñuy nangu kenn par kenn ndànk par ndànk ba ngir loolu lépp rek mi ngi doon ragal bett nit ñi ak loo xam ne xamuñ ko woon te mbetteel ko mën na leen a andil ñu far gàntal ko bu faaw moo tax di ko def ndànk par ndànk ba nit ñi nga xamante ne àggagul ci ñoom it danañ dégg ñu ne mi ngi woote nangam dégg ñu ne mi ngi woote nangam te accès gul ci ñoom boobu sax am na lu mu leen di jëriñ ci woote bi bu accès moo tax bokk na ci xikma si kuy woote jëm ci yàlla ngay def étape par étape ndànk par ndànk bañ a jékki-jékki rek ni teel ni li ma bëgg day sotti mbaa adduna tukki loolu lu xikma kon danañ ko jàngee ci ni yonente bi sax doxalee ab wooteem ci njëlbeen jàngee nañ ci biir marxala boobu taxawaayu jigéen ci islam soxna Xadija bintu Xuwaylid sunu jigéen ñi mën nañ ci jëlee leçon rawatina ci jamono bii nu toll nii nga xam ni tool yi bari na ci ñu naan islam dafa joxul jigéen àqam islam dafa nangam islam dafa lii dafa laa di ko tuumal yu bari bari jigéenu jullit am na dërs bu mën a jëlee ci soxna soosu la ci jëkk ci luñ ci mën a jànge mooy xel mu rafet tëkkuwul ci góor tëkkuwul ci jigéen ndax ngeen ji mbindeef gëlëm na mu yent bi soosu dem na ci xuntima ak wax yu fekk ko fa loolu tiitloo ko ba bi muy ñëw ci këram daf doon lox di wax ni sàmmi loo ni muur leen ma ñu muur ko mu lox ba lox ga dal mu wax soxna si ne ko man damaa tiit ci sama bopp waaye moom moo ko dalal moom soxna soosu kon ngeen ji mbindeef gën a mat ci nit ñi am xel yàlla tànn ko ci nubuwa gi ba mu jaaxle jigéen na fa dal te ba mu ko dalalee dalal ko am na ci njëriñ soxna si moo ko dalal ni ko kalla wallahi laa yuxzika Allahu abadan ni ko déedéet yow de yàlla du la gàcceel mukk ndax da nga jokk ak mbokk da nga berndeel gan da nga fekk ku lott nga gàddu da nga fekk ku ñàkk nga di ko dimbale lépp luy xew-xewu dëgg yi dañ ci jàppalante ak nit kon yàlla du la gàcceel mukk ci àdduna daal ne ko jógal ndam daal di koy jël ànd ak moom ba ci ñuy wax Waraxa ibn Nawfal te Waraxa ibn Nawfal moom dafa doonoon borom xam-xamu ahlu kitab ci la bokk doonoon borom xam-xam jël gëm ko jël dalal xelam ba noppi yóbbu ko ci borom xam-xam bu ci war a mën a xam dara képp rek moomu xel dégg nañ ci ni xel mu rafet tëkkuwul ci góor tëkkuwul ci jigéen loolu luñ ciy jëkk a dégg la ñaareel ba it mu doon royteef ci sunu jigéeni jullit yi ndax ab commerçante la am soxna Xadija daan fàggu ba am ci cër bopp xale yu góor yi dëkk bépp dañuy ñëw ci moom muy fab ay marchandises di leen ko jox ñu di ko jaayali am cër buñ ci war a am ci buñ ko jaayee ba noppi ba ci biir loolu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci moom mu jox ko ab cër ci marchandise mi mu dem dikk ba mu gisee ci moom jikko yam ci gis ci la sàkku ci moom mu denc ko kon ba tey loolu ab dërs la bu ñuy jàngee ci soxna si ci ni jigéen taxut a doon ab yaafus jigéen taxut a ñaaw am xel jigéen am na rôle bu mu war a suyee ci biir société bi muy dund loolu jullit bi mën na koo jàng ci soxna Xadija ci lu dul muy dem ci ay Europe ak Amérique di ko fa jàng ci te it mënees na koo roy ci xel mu rafet mi mu yor ba tànn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàkk mu doon borom këram te booba day yonente bi amul daraja ndax li nubuwwa gi ñëwagul ba kenn di ko topp amul it alal ndax ci moom la sukkandiku ci lu mu koy jox mu di ko jaay di ci am bénéfice kon xam nañ ni alal taxutoon mu topp daraja jum amit taxutoon muy sàkk ci moom mu denc ko kon loolu ba tey doon na bind bu ñu war a roy ci moom am lu ñu ci dégg ci ni léegi nit ki jamono bu ne war naa xam ni madda te mooy matériel bii xew léegi diggante ay tabax ak ay kër ay alal yu ñuy dajaleeg yooyu yëpp wasiila la war a doon te mooy aw yoon la wu ñu war a doon wu ñu war a jaar ngir sàkku ji dara waaye du ab yemukaay nag boo xam ne ku ci àgg da ngaa war a taxaw am na leneen lu ko gën a for leneen la ko gën a for nag
soxna Xadija moom la xam ba di ko sàkku ji ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy makaarimul axlaaq kon loolu ab dës la bopp waxuma sax jigéen ñi dañ koy jàng ci moom waaye jullit yëpp loolu war nañ koo def mu doon am njàng muñ jàng ci soxna soosu ci dërs yi ñu weesu ba tey jànge nañ ci ni nit yi jamono yi léegi ji ak nit yi jamono yi démb ñoo bokk wenn melokaan wuñ mel fii nit ñi jaar jamono bii nu toll muy dara ñoru leen lu dul alal dara ñoru leen lu dul wërsëg dara ñoru leen lu dul xëccoo ay personnalité moo fi nekkoon démb ak bëkk dem loolu dañ ko jàng ci dërs yi ñu weesu ndax dara loo xam ne dana soppi seenub dund lu mu mën a doon dañ koy gàntal ca saase bu fekkee dëppawul ak seeni bànneex te mooy ni Quraysh doxe woon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon usloob boobu du soppi usloob nit ñi du soppi ko ci seen melokaan du soppi ko ci ni nit ki wala boog doxin wi nga xamante ni moom la yéefar yeeg ñëpp di ko dox léegi mooy nit ki benn nga xupp ko bu ñëw fekk si la mbaa nga ger ko pour mu fekk si la dafa mel ne xupp ak ger mooy ñaari mbir yi nga xam ne moom la fi yàlla andi ci kaw suuf xamuñ beneen tariixa ñetteel boo xamante ni dinañ ci jaar pour sàkko ko seen i bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee di woote ak duñ ci woote bi muy woote lañ jëkk def mooy dañ ko xupp ba xam xupp bi dana am njariñ wala déet ba mu amul njariñ ñu ger ko ci alal ak ko nguur ak daraja waaye xupp ba amul njariñ ger biñ ko doon ger ci ñett yooyu it bi mu jàkkaarloo ak pas-pas bu dëgër pas-pas ba daf koy bëmax rek mu daal ndax yonente bi da leen ni giñ naa ci yàlla ni bu ngeen faboon jant bi teg ko ci sama loxol di jëf fab weer bi teg ko ci sama loxol càmmoñ ngir bëgg ma bàyyi lii ma nga xam ne moom la sama borom digal du ma ko bàyyee te du sama borom moo ma digal ma bàyyi ñu xamee ca ni kon pas-pas bu dëggu ci xol kàttanam yëmut ak genn kàttan ci àdduna lu dara am doole rek looloo ko ëpp doole lor nañ ko moom ci jëmmi boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullit yi nga xam ni ñoo jëkkoon ànd ak moom it bundu xataal yu metti ak lor yu metti dal na leen ci islam waaye lu lépp delluloo leen gannaaw dañoo muñ sàkku ab yool te xam ni yàlla ñii muñ la ànd loolu ba tey ab leçon la boo xam ni duñu war a jàngale ndax àdduna la fi jaaroon ba jàll li Ibnu Khaldun ab historien la boo xam ne day wax ni àdduna jamono bu ne sa démb mën nga koo jànge ci tey tey it mën nga cee jànge ëllëg ndax àdduna ni mu nuroo mi ngi mel ni ndox ak ndox niroo léegi lépp lu daloon nit ku sóobu aw yoon pas-pasu jullit te bëgg a dëggal lépp lu ko daloon ca jamono booba ku ko sóoboon jamono bii ñu toll nii dana la dal te daloon kooku dana la dal léegi danañ la woyafal danañ la bund xataal danañ la lor ci wax ak ci jëf waaye nag fa ñooña jaaroon ba jàll it yow mii fa toll foo nga mën a jaar pour jàpp benn yoon wi la rek déglu leen li yonent bi wax yonent bi nee na lor nañu ma ci yàlla lor joj mësee futa lor kenn lor ju ni mel tiitloo nañ ma ci yàlla tiitloo ko mësee suti tiitloo kenn tiitloo ko ni mel daanaa toog maag Bilaal fanweeri bis ñëw yoo xam ne maag Bilaal duñ am lu borom mu des di lekk lu dul loo xam ni boo ko dugaloon ci poqtaanum Bilaal kenn du ko seet maanaam tuuti la ñuy yor di ci mos ndànk par ndànk diirub weer moom Bilaal loolu daanañ ko dund moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi bi mu jógee Màkka ak coono yi ñu ko fa sonal ak bunduxataal yaag ñàkk wujji ba mu amee jaaxle ba dem Taif far Taif rawati foofu am na ders bu mu fi jàng ders bu mu jàngal mooy ab jullit bu pexe yëpp jeexee mu xool xamul fu muy jaar na dellu ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jaaxlee Makka am yaakaar ci waa Taif dem Taif ñooñu raw waa Makka ci ak gàntal bu buntu yëpp sakkee dafa dellu ci yàlla daal di ñaan gu siiw googi muy allahumma inni ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala almaxluqin yàlla yow de laay jàmbat nii ma néewee doole ak nii ma néewee ay pexe ak nii ma nit ñi woyofale loolu yow laa koy jàmbat yow yàlla kon loolu ab ders la bopp dañ ciy dégg ni jullit saa bu demee ba gag xool bunt yëpp mu sakk na delluwaat ci yàlla rek moo mën a sakk ci bunt yi won ko ab bunt bu mu jaar jàll loolu ab ders la bu ñu war a jàngi foofu yedd gi
yàlla yaddoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sababu Abdullah ibnu Ummi Maktum loolu ba tey am na luñ ci war a jàng ndax dinañ ci gisee ni nit ki daraja bu mu mën a am moo xam ci wàllu xam-xam la wala dafa am daraja ngir diine jum am ba nit ñi réel ko mu am daraja ngir diine jooje wala daraja jum mën a am ci wàllu màdda te mooy alal ak lu mën a doon lu la mën a may alal rek léegi war ngaa bàyyi xel ña néew doole bay jëflanteeg ñoom jëflanteeg nit ak nit te yàlla képp tax dërsub Abdullahi ibnu Maktum mi ñëw ci yonent bi fekk yonent bi wax ak kilifa yi Quraysh ñëw gi gumba googu ñëw doon ak gumba ba noppi doon ak faqiir xatal gim xatal jataay bi ci moom ba tax mu soppi xar kanamam wëlbati ko woon ko gannaaw yàlla yedd ko ngir defin woo mu def loolu dafa doon ab dërs bopp ku ne rek war nga ci jël am njàng ndax yàlla moo def adduna muy ay étape ku ne rek am na ku la féete kaw am ku la féete suuf am koo xam ne sa morom la yéen a toll benn boroom xam-xam bu wax ne wamal mar'u illa wahidun min salaasatin nit ki kenn rek la mën a doon ci ñett ñi ma leen bëgg a wax wamal mar'u illa wahidun min salaasatin sharifun wa mashrufun wa mislun muqawim ñett kenn la ci ñett ñooñu benn nga nekk ci kaw mbaa nga nekk ci suuf mbaa nga ak ki nga toll ki la féete kaw ak ki la féete suuf ak ki nga toll kenn ci ñett ñooñu moom daal ni fa amma alladi fawqi fa arifu qadrahu wa atba'u fihi alxaq wal xaqu lazim daal benn nga nekk ci kaw mbaa nga nekk ci suuf mbaa nga ak ki nga toll ki la féete kaw ak ki la féete suuf ak ki nga toll kenn ci ñett ñooñu moom daal ni fa amma alladi fawqi fa arifu qadrahu wa atba'u fihi alxaq wal xaqu lazim daal ne ki ma féete kaw damay xam darajaam jox ko àqam ndax àq moom dafa war yàllaa ko wàcce ci kaw suuf mu doon lu war wa amma alladi duuni fa in qaala suntu an ijabatihi irdi wa an la malaa'imu ki nga xam ne moo ma féete suuf it bu waxee danaa ñoŋal sama ber ci tontu ko ak di ragal nit ku ma yedd daal ne wa amma alladi misli fa in zalla aw hafa tafaddaltu inna al fadla bil xilmi xaakim ki nga xam ne sama morom la it benn mu joom mbaa mu rëcc le lu mu ci mën a doon bu ko defee dinaa feeñal sama ak ngëneel sama diggante ak moom ndax ngëneel mi ngi nekk ci ni nit ki lewete ak ni mën a jéggalee ak ni mën a jëlale kon foofu danañ fi jàngi daf suuf ni nit ki fu mu mën a toll ak daraja ju mën a doon rek kon bàyyi xel ña ko féete suuf ngir jox leen gëdd gi ñu am gëdd doomu aadama te jamono bi ñu toll ñu ngi dund jamono bopp daanaka nit ki bu amul ab cër ci alali adduna kenn du ko gestu kenn du ko limaale ci dara dem nañ ba sëriñ gii ñuy dund sax dañ sëriñ ba nga xam ne yorul dara nii di dund xañ ne ku ci dund tasawuf bu jëkk nga xam ne ñaari dërëm yoroo nit ñi dañ naan kooku bu mënoon a ñaan bopp lay jëkk ñaan ba noppi léegi duñ fa jaar duñ benn baat duñ la ko wax ndax dañ naan li muy woote wérul te fekk ne wàllug madda ak wàllug roox dañoo bokkul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni adduna bu fekkoon ne dina peese fa yàlla kem laa fu yoo rek ab yéefar du fi am góoxum ndox bu mu góox alxayaatu ruuxiya te mooy dundug ruu mooy li nga xam ni mooy liñ nekk ci njëlbeenu li yonente yi doon woote te it dafa mel ni ruu ak màdd ñaari wujj lañ yoo xam ne loo ci d'accord koo ci d'accord rek kajara du ngeen mën a def du ngeen mën a def moo tax nit ki saa bu dundalee wàllug yaramam ci lekk ak naan ak nelaw xool lu rafet ak yu demee noonu bu boobaa ruu gi dafay daal di gëmm waaye saa bu dundalee ak room ci xañ ko ay bànneex muy néew ak lekk néew ak naan néew ay nelaw néew ab jaxasoo bu boobaa dañuy gis mu mel ni lu rayee yaram wi waaye nag dund googu dafa gën a for jëmmi doomu aadama dañuy wax ni ñett yooyu ci lay dund muy al xayaatu ruuxiya wal xayaatu al xaqdiya wal xayaatu al badaniya maanaam nit ki ci yaram lay dund ak ruu ak xel yaram nag lekk ak naan ak nelaw ak xool rafet ci lay dund bu dee xel moom ci xam-xam ak gëstu lu ci aju ci lay dund bu dee ruu mi ngi dund ci wàllu jaamu yàlla léegi nag nit ñi dund googu ma jëkk tudd muy dund gi nga jëkk jot rek muy dund yaram daanaka moom lañ moo leen gën a ñor waaye nag dërs boobu bii nga xamante ni yonent bi mi ngi doon wax ak kilifay Xuraysin Abdullah ibn Maktum ñëw bi mu ñëwee mu xatal ko ba tax mu
mu won ko gannaaw daal di ñëkkal kanamam te yàlla yedd ko ci ab dërs la bopp waras na cee jëlee njàng mu bare bari ci jamono biñ toll ak nii madda ëpp doole dunduk ruux. na benn bis may wax ak sama benn xarit ne ko yow ni ma la gisee xaalis képp moo la ñor mun ma nag dafa ndànk ma wax la li tax xaalis ñor ma ne ko mun ma damaa gis xaalis boo ko yoree bu dee nit ñi ñuy tuddee nit yàlla boo fa demee da nga jàll nit ñi ñuy tuddee nit yi àdduna it boo ko yoree boo fa demee da nga jàll te boo ko yor fu ci ne boo fa demee doo jàll léegi da ngay taxaw ci diggante moo tax ma di ko sàkk bëgg ko léegi kooku neen li tax mu bëgg xaalis moom mooy gis na ni problème bi nit di am bépp ci jamono bii ci li mu gis moom mooy ñàkk xaalis waaye boo ko xasee yor jaan loo leneen la ngay mel ak la ngay doxee loolu kenn du ko lijjati man ba loolu mënuma ci dara ndax loolu li nga wax ni dama ko teg bët moo tax waaye nag siira yonent bi jamono bu ne rek am na lu ci jullit yi mën a jànge am luñ ci mën a dégge ci seet nu ñuy dunde seen adduna ba nag te du yàq dara ci dundu àllaaxira wala tansa nasiibaka mina dunya loolu mooy wabtaghi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxira waaye nag wala tansa nasiibaka mina dunya mooy jamono bu ne àllaaxira la jiital ginnaaw bu mu jiitoo ba noppi nag mu doole ne waaye nag bul fàtte li nga am ci àdduna ñàkk fàtte nag léegi tekkiwul nga fab sa lépp jox ko léegi. ba tey Walid ibnul Mughira xam nga dafa wax ni ci biir wax ji dafa wax ni ndax Muhammad moom bu ñuy wàccee ak waaye ci moom lañ koy wàccee bàyyi ma te man maay kilifa Quraysh di sangu Quraysh ndax Muhammad dañ koy bu ñuy wàccee ci moom la ñuy wàccee di bàyyi diw ak diw loolu it ba fii nu toll nii mooy dox ci jamono lay ji waaye nag fekk ne ñu war cee jëlee ab dërsum ni ci aaya boobu yàlla wax foofu ni wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyan wa rahmatu rabbika khayrun mimmaa yajma'uun loolu dañu cee jubloo jàngal ñu war cee jàng it ni xam-xam ak alal ak daraja ak kilifteef gu mu mën a doon ndimbalul yàlla la ak xéewalam gu muy xool ku ko neex ci ay jaamam mu xéewale ko waaye tëkku ko ci diw doomi diw tëkku ko ci diw ci famille sàngam la bokk tëkku ko ci diw réew sàngam la bokk bu tax na ab jullit yàlla jàngal na ko foofu lu baax li yàlla def ci nit ki mu nangul ko bañ ko añaane yéene ko bu dee lu baax lu mu war a jëlit mu dem jëli ko bañ koo bañ fenn bañ ko bañ a jële fenn ndax yonent bi nee na al hikmatu dallatul mu'min aynamaa wajadahaa axazahaa léegi lu baax lu réer la lu ab jullit moom fu mu ko fekk daf ko war a jël kon léegi loolu danañ ci jëlee ab darsub jël lu baax ak fu mu mën a nekk jël ci darsub it ni yàlla mooy seet ku ko neex mu defal ko ngëneel ci wàllu xam-xam ak alal ak daraja waaye du caagee ni nit ñi ne mu leen neexee la ko yàlla tànn di ko defee déedéet kon loolu dars bu am solo la bu ñu war a jël ci loolu yi bi muy jaayante moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa Madina ci bay'atul Aqaba dafa am ñeenti mbir yu mu leen wax muy ngeen jaayanteeg man ni yàlla du ngeen ko booleeg dara du ngeen sàcc du ngeen njaaloo du ngeen ray seen doom kenn du fi indi aw fenn muy indi ci kanam ak gannaaw te du ngeen ma mooy ci aw yiw juróom benn mbir yooyu mu wax ak ñoom la ca jëkk mooy al ishraaku billahi muy bokkaale la ca topp mooy sàcc la ca topp mooy njaaloo la ca topp mooy ray sa doom la ca topp mooy fen la ca topp mooy ñàkk topp ndigal yooyu noonu ko yonente bi doon jaayantee ca bay'atul Aqaba ba nga xam ne ca njëlbeenu dina islam la tey lañ ko gën a soxla ba fii nu toll nii yii nga xam ne moo yàqoon société boobee te yonente bi ñëwoon di ko defar ba fii nu toll suñu société bi léegi bi loolu li ci yàq loolu ko yàq kon jamono bu ne jullit yi war nañuy bàyyiwaat xel yooyu la ci jëkk mooy bokkaale ab jullit li muy jëkk moytu mooy bokkaale na fab yàlla xam ni mooy yàlla loolu yàlla du yàlla Sëñ Bay Jaxate wax ni jullit du yàlla yéefar du yàlla dara du yàlla yàlla du yàlla moom ñoom tawxiid Sëriñ Tuubaa jàngalu na leen ko ba des koy jàng ci ñoom waaye doonuñ ñoo xamante ne kenn dana topp ci seen gannaaw ba noppi di manqué tawxiid mbaa ngi di ko néewle damay yaakaar ni sax léegi ku ko manqué la xaj na ñàkk goo xam ñàkk xam li Sëriñ Tuubaa woote woon mbaa nga ñàkk xam ni mu yare woon ay magam moo lay dal muy fii muy feneen ak feneen ak feneen waaye damaa jubloo andi misaal rek ci Sëriñ Bay Jaxate ci ni mu waxee ci wàllu tawxiid nga foo xam ne dafay tagg Sëriñ Tuubaa ba ne ko safan wi nay wéy sa jëmm ji wéy ñu topp lay wéy tofal la woy foo jëm ñu wër la ngir jëm ni yàlla ka tax ñu gëm la ba jox la mbiri kon kooka fa mu war a teg Sëriñ Tuubaa teg na ko fa te taxul luy niru ak bakkaale gi ñu ko mën a tumaale mu jaxase ko foofu ci diggante bi loolu ma jubloo wax rek ni juróom benn yi yonente bi doon wax ak waa Madina ci bay'atul Aqaba tey lañ ko gën a itoo ndax ba fi mu toll mi ngi dox te lu yàqu ci am réew loolu ko yàq
bokkaale moo ci jëkk ab jullit di ko war a moytu sàcc bari nañu woyofal lool sàcc nga xamante ne lu ñu jàkku rek jël ko waaw fu ñu ko gisee bu ñu gisee lu ñu bëgg dañuy jàpp ne léegi moom sàcc moom yàlla bokk ci dara njaaloo lu tasaaroo ray ki sax moom xaj na ray moom du habitude Sénégal waaye xanaa moom loolu ñuy wax planning familial nga xamante ne da ngay jël ay comprimés ngir wàññee ko am njur mbaa nangam nangam yëpp day mel ne day dugg ci domaine nu ray ay nit ngir nangam naan waaw loolu damaa jublu wax rek ne lu tasaaroo la ba jamono bi ñu toll nii ittewoo nañu ko ni ko yonente bi ittewoo woon ñu jaayante ak moom ci jamono boobu ci bay xatul xaq ba ci njëbbilu màkk bu kon loolu ab leçon la bu ñuy soxla ci jamono bi ñu toll ci jullit yëpp nag ci penku ak soow jullit yëpp ittewoo nañu ko jamono bi ñu toll kon biñ jógee ci Taif ci ak dégg yooyu ñu dégg foofu ñu jàll ci gàddaay gi yonente bi sama gàddaay yonente bi gàddaay gi mu gàddaay mook ñim àndal ci jullit yi jóge Màkka dem Madina defu ko ngir daw loolu lañu war a jàpp defu ko ngirug ragal defu ko ngirug naagu yërmande yàlla defu ko it ngir ne ab tukki la boo xam ne day dem noppali bakkanam foofa ngir fii coono bi daa metti ci coono bi woote gi dafa metti déedéet jublu ci loolu waaye gàddaay gi dafa doon ab baaraas bu dox diggante dëgg guñ doon néewal doole ci béréb ak dëgg gu nekk ci béréb lii ba dafa ba mën a dox na mu ko bëggee dëgg gi genn nekk na Màkka ñu di ko fa bundu xatal di ko xatal ba la mën a dox doxu ko ñu fab baaraas doxali ko ci diggante ñaari dëgg yooyu dëgg gi woon ci Màkka moo nekk ci Madina waaye dëgg gi dafay néewoon doole ñu di ko bundu xatal dëgg gee ca Madina rek daa doon koo xam ne dafaa am doole libre ba mën a wane li mu bëgg a wane loolu yi kon mooy maanaam gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay Màkka dem Madina waaye du ca génne daw la ci jublu mbaa mu jubloo noppalu yi ci coono yu bari yonente bi gàddaay na mook jullit yi jóge Màkka bàyyi fa seen alal yëpp te alal yi seen ngir dund moom lañ doon sonn ngir dajale ko bàyyi seenum réew mañ miino ngir fonku pas-pas biñ gëm muy yàlla miñ gëm bëgg a doxal la maanaam ngëm moomee moo tax ñu bàyyi seeni alal bàyyi seen kër gañ miinoon naka jekk dem ci beneen dëkk di ko fa dund loolu kon waras na cee jànge ni nit ki bu yàlla fooree ci ab xolam lépp woyof ci moom ndax ñooñu mboolem alal jiñ daan dajale bàyyi nañ ko fa réew mañ juddoo woon miin ko ba doon magi gumb it attan nañ koo bàyyi ngir bëgg a dëggal seen diggante ak seen borom kon loolu ab ders la bopp waras na ko ci jànge ndax foofa ca Yasrib ba ta mooy Madina am demee fa la taxawalee ab nos bu yees ci société islam bi mu taxawal nos bu yees bi mu taxawal nag xaajale ko yi amoon ci diggante ki ñàkk ak ki bari le ak xaajale ko yi nekkoon ci diggante gorsi ak jaam bi xaajale ko yi nekkoon ci diggante ki bokk ci giir sàngam ak giir sàngam yooyu yëpp foofa la seey ruy ba kenn gisutul la ca bokk foofee ci Madina la yonente bi amee maanaam mën a taxawal li mu bëgg a taxawal ba xaajale ko yi amoon ci diggante nit yëpp dafa seey ba amatul ñu doon ay jullit mbokkoo gépp mbokkook diine la léegi ñu doxal ko doxal woo xam ni kenn mësta gis ko doxal lu mel noonu ci liñ xam ci taarixu adduna histoire adduna foofu ci Madina it fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sosee ab arme islam ci muhaajiroon yeeg lansaar yi arme boo xam ne li mu bëgg a tasaare ci mbalug diine ñoom ñoo ko koy tasaareel ba doole ji Quraysh amoon arme boobu ci fathu Màkka ñoo dem tasaare doole joojee ba foqar ci Màkka ci seen loxo moo jeexal jaamu xërëm ci biir jasiratul arab maanaam arme bu mu formé ñoo jeexal loolu moo tax gàddaay gi doon xew-xew bu rëy ci taarixu daawa islamiya ndax dafa mel ni yonente bi ngañaay lim gañe ci jihaad gi mu doon jihaad ngir jotal lim bëgg a woote ngir jotal yonente gi day mel ni foofu yi la gisee ngañaay ci gàddaay googu bi mu gàddaayee la am ngañaay loolu mu soxla moo tax bokk na ci njàmbaare ko Omar ak xelam mu rafet ak xikmaam wax gi mu wax ni gàddaay gi dafa wax ni gàddaay gi moo xaajale diggante dëgg ak i neen kon na ngeen di def seen dati taarix ci gàddaay gi na ngeen fi ci def nga xam ne kon taarix gi bi ñuy taarixal ci gàddaay gi Omar ibn Khattab moo ko digle bi ak yeewuteem ak xikma yàlla tagg na muhaajiroon yi comme ni mu taggee lansaar yi ndax lansaar yi nga xamante ne ñoo dëkkoon Madina ñoo leen teeru bu rafet yaatal leen bokk ak ñoom seen lépp bokkoo goo xamante ne kenn mësu gis bokkoo gi ñu mel ci benn taarix ci taarixu àdduna moom la yàlla wax ne wasaabiquuna al-awwaluuna mina al-muhaajiriina wal ansaar walladiina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhum mu ne ña gàddaaye woon Makka ña jëkk gàddaaye Makka ak ñi leen yaatal ca Madina
ak ñi leen topp ci rafetal ñoom ñëpp yàlla gërëm na leen ñu gërëm ko nga xam ne ngërëmul yàlla kon yàlla seere na la ko foofu. gàddaay it dafa bokk ci yoon yi mboolem defarkat yi daan jaar mboolem ñi daan defar jaar nañ ci gàddaay. gàddaay di dem ci béréb bu bees boo xam ne fa lañ mën a taxawale la ñuy woote. taarix nettali nañu ni Ibrahim gàddaayoon jóge Iraq dem Saam ginnaaw bu ko waa Faris sonale bëgg koo lakk ca sawara wa gàddaaye woon na Iraq dem Saam loolu histoire nettali na ko. histoire nettali nañu ni Moussa gàddaaye woon na Misra ànd ak ñi ko gëm ñuy daw Firawna ak i soldaaram dem fële dem waaw gàddaay gën dem boru Israël. histoire nettali nañu ni Isa gàddaayoon na ci jóge Baytulahm jëm Jérusalem mooy fi ñuy wax Quds léegi Isa gàddaay na ci Baytulahm dem foofu loolu lépp histoire nettali nañu ko kon gàddaay mën si na ci jàng ay dërs yu mag yi nit ki nu mu war a muñe balaa ak nu mu war a waranteeroo ci lim gëm ak nu mu war a saxe ci lim gëm ba ko ngañaay bi fekk si kon daanaka xam naa li ci des mooy gàddaay ba tey am na leneen lu muy def ci jullit bi mooy beneen ci dégg ne gàddaay daw dem ci yàlla lay tekki te daw dem ci yàlla képp rek saa bu koy ab jullit defee gañe na dundu matériel gi nga xamante ne moom itam day xëccoo ak yàlla doomu aadama bi saa bu nit ki dawee dem ci yàlla rek léegi ngañaay daal nay tàmbali am moo tax yàlla bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay googu mu tuddee ko ngañaay daal ne illaa tansuruhu faqad nasarahullah iz akhrajahu allazina kafaru sànni na mi ngi jóg ànd ak Seydina Abubakar làqatu ci am xunti te teewul yàlla làqatu boobu ngañaay la ko tuddee ngir daw gi gàddaay jëm ci yàlla rek mooy jëmmi ngañaay lay tekki. jullit yi it yàlla def leen digal ñu daw dellu ci yàlla nee na fa firru ila allahi inni lakum minhu nazirun mubin loolu ba tey yàlla digal na ko jullit yëpp kon gàddaay jullit bi gis nañ ci ne dana ko andil daluk xel dana ko andil ndimbal lu bàyyi ko ci yàlla ndax yonent bi mu nekk ak Abubakar ci xunti ni dafa wax Abubakar ne ko laa tahzan inna allaha maana bul jàq bul tiit ndax yàlla nun la ànd kon gàddaay ba tey des na ci déggee ni ab tegtal la ci ak sellal ak bëgg yàlla te sellal ak bëgg yàlla nag dana waral ci nit ki mu bàyyi lépp lu yàlla tere moo tax yonente bi ne al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi waaye nag wal muhaajiru man hajara maa nahaa Allaahu anhu daane waaye kii gàddaay nag mooy ki fekk li yàlla tere mu gàddaay ko loolu moom mooy kii gàddaay dëgg gàddaay dem ci yàlla nag jamono bu ne yéene ju sell moo ko war a lal mbaa du doon gàddaay gu jëm ci yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa man kaanat hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi képp ku gàddaay te bu ngay gàddaay nga yéenee gàddaay dem ci yàlla ak yonentam gàddaay googu yàlla ak yonentam danañ ko nangu waaye nag wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi waaye koo xam ne bi ngay gàddaay adduna la tax di gàddaay mbaa jigéen joo bëgg a takk moo la tax di gàddaay la nga jóg ngir moom rek moom nga ca amee leneen amee wax ci kon gàddaay jëm ci yàlla laaj na yéene ju sell jooju mu laaj moo tax biñ demee ba Fathu Makka am te boo jógee tey fii di gàddaay di dem Makka it foofa dëkkub jullit la rek jaratul gàddaay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa hijrata ba'dal fathi walakin jihaadun wa niyya gannaaw ba Fathu Makka amee gàddaay amatul li fi des mooy jihaad am yéen a jëlaat kon foofu ab yemukaay la ñu taxaw fii ci liñ ci déggee yama foofu yéen ba beneen yoon kon ñu dugg ci marxala madina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu